asalaamaaleykum dal leen jàmm ci gis-gis international xibaari bitim réew yi dañu koy door rek chef de renseignement bu l'OTAN bi xamle rek ni daal am nañu lool njàqa rek tiitaange ci ñii di waa Russie ngir rek ñu saboté lii di câble yi nga xam ne ñoo nekk ci biir géej gi ngir rek jëm ci indil ay jafe-jafe pays occidentaux yi nga xam ne rek dañuy jàppale réewum Ukraine ci guerre bi dox ci seen diggante moom chef de renseignement bu l'OTAN sax ni daal lii lépp nag li ci Russie jublu du lenn lu dul jéem a perturber lii di dunduk occidentaux yi ngir rek jéem leen a xañ courant internet ak yu ni mel la réewum Russie daal di nañuy rek joxoñ baaraamub tuuma ñii di waa Ukraine ci ni daal dañu doon jéem a rek faat kii di président bu réewum Russie di Vladimir Poutine ndax kat ñu ni guddik talaata jàpp àllarba rek daal ci la am ñaari drone yoo xam ni naaw nañu ba tiim palais Russie bi nga xam ni foofu la Vladimir Poutine nekkoon waaye daal ñii di l'armée ba daal di jël seeni matukaay ca na mu gën a gaawee ànd ceeg service spéciaux yi jëfandikoo lii di système radar yi ngir rek gàntal yooyu la pexey drone ñii nag di waa palais ba daal di nañu rek xam ne daal yooyu la ñaari drone daal di nañu leen daaneel waaye daal andi wuñu fa benn yàqu-yàqu ñu yokk ca sax ñoom waa Kremlin ni lii daal réewum Russie mën nañu cee fayoo ci ni mu leen neexee ancien président bu réewum Russie Dmitry Medvedev moom daal dinay rek bind ci telegram am ni ñoom waa Russie daal lenn rek moo leen dese muy faat kii di président bu réewum Ukraine ndax kat jëf yi mu def day mel ni rek la mu ci jublu woon mooy faat njiitum réewum Russie kii nag di njiitum réewum Ukraine daal dinay rek xamle ni daal ñoom waa Ukraine mosuñu attaqué Russie bay attaqué Poutine ndax guerre bi dox ci seen diggante foofa ca seenum réew ñoom waa Ukraine fa lay amee réewum Amérique daal dinañuy rek xamle ni daal mbirum yooyu la drone sax ñoom dañu ciy rek ànd akuk tey kii di Antony Blinken di ministre étranger bu réewum Amérique moo xamle lu ni mel mbirum yooyu la drone sax ñenn ci ay médias yu nekk foofa ca réewum Russie daal dinañuy xamle ni jamono ya ñuy tiim palais Russie ba booba fekku fa kii di Vladimir Poutine ñoom waa Kremlin sax daal dinañuy rek xamle ni seen feetuk l'armée gi ñuy amal le 9 mai daañu ko rek amal ci anam gañu ko daan amale ngir màggal gañe gi nga xam ni moom la ñu gañe woon Allemagne ci jamonoy Hitler ba tey médias ya nekk foofa ca réewum Russie daal dinañuy rek xamle ni ñëwuk ñaari drone ya foofee rawante nañ lu toll ci fukki minute ak juróom ndax drone bu njëkk ba ma nga fa agsi 2h27 du matin système radar yi daaneel ko ñaareelu drone bi agsi fa 2h43 benn jigéen ñaale bu réewum président Ukraine daal dinay rek xamle ni daal ñi di waa Russie li ñu bëgg rek mooy amalaat ak cong gu yees foofa ca Ukraine moo tax rek ñuy créer ay xeeti drone ak yu ni mel Maison Blanche di américain yi daal dina ñuy rek annoncé ay ndimbal yu ñu war a dimbalee ñii di waa Ukraine mu toll rek ci valeur 300 millions de dollars fii la ñuy yem ak yéen ci seen xibaari bitim réew di leen ñaan ngeen wéy di abonné ci chaîne bi di aimer vidéo yi di ko partager waaye it di joxe seeni gis-gis ci commentaire yi di leen ñaanal jàmm ak tawfeex sutura ak teranga jaa ngeen jëf